dani tela samayani gano digi jorna Cerno borom Qatar mbokkum ndey Bamba Fay sabara ki di ñëw na Cerno borom Qatar lu yàgg dëgg la coolu yow la mbokkum ndey Bamba Fay borom Qatar Cerno ñëw na sabara ki di ñëw na sabara ki yaa ngi baax rek ngeen di def lu yàgg dëgg la tey la Samba yaa ni ngan ngay dëgg dem bàgguli ma te njaay Cerno ana sigala ak bëgg ma bay laay
waaw di wax bisimilah auzubillah ina waana yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ban sant yàlla julli seen bi di sant sama ñaari waajur di sant sama papa di sant sama yaay di sant sama papa di sant sama yaay ama seen fay quoi maa ngi jégalu waa koñ bi yëpp nag dara damay gis nit mu bëgg ma bëgg boo xamante bi xaw ma nu mu demee quoi bilaay te amaana man defalu ma leen lu tax loolu barke sëñ Fallou Bokar lu garaaw laa lay wax foofu laa ñëwaatee maanaam gars yi loo leen defal mafia bi Talfa booy open press sax gars yi du ñu xam ne Janjak Tor lan la déggoo lu ma la wax lépp mbiru suñu borom la mais si kalam dañuy comprendre dal buube ak dal baab ak rak di fara naar ojo boo ndem zone am nag combat capital bu ko rek mbër boo xamante ni dugg na parcelle am lu mu fi def lan moo la motivé tey ba nga jël li nga xamante ni tey moo di Sokh bu ndaw lan la da ngaa bëgg a faj mer wala lan non man du question de faj mer quoi amaana moom daa bokk si yoon bi li ma ko waxoon comprendre ko dañ ko suuxlu yow xam nga ni sax day dallu mais après dina yeew cangar rek maa ngi ñëw combat bi da gis nañ ne da nga ko waaj ak say mbokk waaye waaj ko tam ak say waa écrit ku si mel ni Franc ku si mel ni Gora Sock lan nga liggéey ci combat bi lan nga si gën a liggéey combat bi Bokar li may wax rek ku gën a sonn si combat bi ah yàlla na la suñu borom may ndam ku gën a sonn si combat ku gën a daj ay coona si côté bépp nag yàlla na la yàlla may ndam man Talfa man maa woote loolu parce que amaana combat bi liggéey naa si ma si war a liggéey lépp ku si mel ne sama maam Aada Boy Bawal xam nga ñoo préparé ndoo combat bi nekk sama ndijaay Franc sama ndijaay Gora Sock barke sëñ Fall ñu am seen fay yàlla rek am seen fay yàlla mi am seen fay nag ñoom ñoo xam lu ñu bëgg ak lu ñu mébéb yàlla na ko seen borom defal waaw. lan nga gën a liggéey ci combat bi rapidité xeex endurance lan nga gën a liggéey doole lan. dama ni la dal bu gamer la woote gamer mooy bàyyiwuma dara su ma ñëwee bëre dóor ren wax amaana am na lu ma ko wax nag nee naa ko kalam gi dafa nice mais dama bëgg xoolal dal bu bi lay tegal de li topp sama ginnaaw dafa bari de barki sëñ Bal damay jixaat Bokar kii damay jixaat ak moom ñëw li ma am li ma moom laay jël si man maa ko fa am nice. est-ce que nekkul say mbokk dañ la wër say nijaay say am di jàmm wër la parce que paa bi champion la xale la may champion la. ñi lay jàppale. dama ni la man Bokar man ger naa ko fu ne benn nit jaaxaluma tenoo rek gem naa ku ne kii jaaxaluma sax. lamb la de. non lamb la xalaatuma ko sax. Talfa kii mën naa ko génneel gauche lu garaaw laa lay wax nii génneel gauche mën naa ko jox tànk ba pare xoolal waaye wala boog. Talfa moom bi xam na loolu. ñu gis sa combat bi mujj sa diggante ak Diassy Peulh. da nga ñëw xeex bu métti. teel a lâché sa loxo yi chargé est-ce que loolu yëpp sóoraale nga ko ci combat bii nii. non loolu lépp xam nga tey jii combat boo jógee rek après coach yi dañuy liggéeyaat leneen amaana combat boobu ñoom ñoo gis loolu mais dama entraîné ba tooy si combat boobu mais bu dee cadre bu bëre xeex rek. d'accord naa man mbër bi tax ngeen dàqoo ma bëre moom Bokar waaw. dañoo gis Sokh bu ndaw dafa yokk poids ñu gis dafa mel ni da nga wàññi poids lan moo waral différence boobu moom mu yokk yow nga ñëw wàññi. amaana bëre lan wax bëre man li mu toll nii sax dama ko xeeb man bala maa bëgg a gën a mën a bëre ma gën a bëre ku ma ëpp fuuf gars yi ni kii nii tey bu ñëwee amaana man dama nekk keppaar boo xam ne samay ndiyaay yëpp ay mbër ren woon mais amaana tamit loolu dugaluma si làmb de. bis keroog 100 francs laa doon bëre école 1 ñu may tëdd ba guddi ñu may yees après dama ko neex ma ne kan porté bu ko wax naa ko gars yi dañ ko suuxlu mais moom comprendre amaana am na yeneen ñu war na këlam moom mu ñëw nag nee ko dóor si matt gi. est-ce que seen signature bi nga peese ko fekk ko mu taxaw nga sol ko bal ko di ko peese lan nga doon jàng ci loolu. loolu dara loolu affaire làmb la rek mais si biir géew bi. nga doon xool 10 la wala 10. amaana man ñi may topp ñenn ñi daa am ñu xam dañ ma xam bu baax ñenn ñi dañ ma desee xam danoo réer a mbir mais man dama xam sama bopp xam ki ma doon xam li topp sama ginnaaw xam li ma war a doon waaw xam li ma war a bëreel waaw. foofu laa bëgg a ñëw dama dégg nga ne dañ koy suuflu dafa am ñu koy yónni di ko suuflu ñan ñoo koy yónni di ko suuflu. waaw xam nga maa ngi woo xam nga. ñëwoon ci question ba pare. question boobu tontu naa tontuwaat man mi ko woote wuyu ma. instant dafa guddi dérangement bi xam nga rek coow li xam nga bu guddee xam nga rek waaw ñun non violence lañuy woote waaw mais maa ngi woo mobilisation soxna si nee na ko de mobilisation foofu xam naa ne mbawar yi Cambérène parce que ñëpp di leen génn. ah Baye Fall ak déglu
mobilisation. man bu dee ay kanam mbooloo man benn promoteur di ma tëgg ba pare di perdre rëcc ko amul ba ma daree bëre sama premier combat ba léegi promoteur musuma tëgg ni jàmm te su ma ñëwee arène nationale su ma ñëwee samedi la 17. yaa koy fekki de. déggoo li ma la wax man biir këram day xaar te làmb ji daa am ku ma koy bëreel daa am ñoo xam ñoom laa koy bëreel foofu am ñu ma koy bëreel fii. toolu maamam la moo xamul ni ñu bayee te man ay baykat laa man mboor laa ci forêt bi laa dëkk xam naa ni ñu bayee mais ma xamul ni ñu bayee waaw. waaw ak déglu baay ak déglu baay faani tey jii waaw maa ngi woo sama mbokk mboor yëpp sama mbokk mboor yi man doomu mboor laa amaana li ma waxoon man na bëtu ma si gisa ñiy topp sama ginnaaw barke sëñ Fallou moomee combat kenn dootul nelaw kenn dootul dallu amaana mënu ma lim kenn nag tey parce que combat bi samay xarit sonn nañ si torop barke sëñ Fallou Bilazer Malika maa ngi koy jaale yaayam Bilazer Malika kooku sama nit la du affaire de làmb waaw tey jii moom day yëkkati xaalisam di def si man Gira Seras noonu sama maam Araboy Bool noonu ay Zarko xam nga Lom Toora man aw ma fayam amatuma lu may wax si Lom Toora li may defal nii Bokar ma la ko waxoon barke sëñ Fallou ak li mu daj ci combat bi Ségay maa ngi koy jaale maamam Ségay sama cumbukaay maa ngi koy jaale maamam dafa wàññeeku léegi moo tax sax teewul dafa dem waalo mais man maa ngi woo mboor yi Jiñaax Farba Mesere Njéen Guuren Cepp man doomu mboor laa ba géej caare man deretu mboor mooy daw sama yaram ak sama mbokk Casamance yëpp ku si mel ne kam si booy Modou Badji xam nga Casamance nag paa bi moo ko moom. non Casamance déggoo lu ma wax dëgg ba taxul nga moom ko waaw tey jii di woo waa Cambérène waa Parcelles maa ngi woo ñëpp ku si mel ne tam Moussa bu ñuul Aline Diouf Daouda Der Papa Yadda Gora Tet Pa Jibi xam nga ñëpp maa leen aara Jokkel Mam Père Ba Modou Bey Youssou Ndoye xam nga sama xarit nag Bokar mooy li mu wax rek man emprunté super yi man maa ngi côté bépp Zos Maki Kaw Bandi non ñooñu aw ma seen fay quoi Père Ba nag Mam Père Ba Mam Père Ba dama bëgg mu jënd ticket yëpp parce que man sax sama combat lii des fi mu ëpp man Bokar xale yu ndaw yi ñoo ma gën a bëgg damay woo nit sax yaayam woo ba ma ñëw mu dugal ma si kër ni ma sama doom ji barke sëñ Fallou li may wax bu amul yàlla bu ma am ndam ni ma sama doom ji boo dee bëre day jooy di jooy léegi man bëgg yi ma bëgg man laa xamul lan la te defulu ma leen dara amaana man xam ma ñëpp a ma gën. mu mel ni loolu sas la sas. non loolu sas la ku lu kuy dawal saret amran super yi mbayaar yi arma njaga mbay aw ma seen fay du ma fa lim kenn nag dama ba 26 waa Grand Yoff xam nga Malika Diamaguène Indochine ay ñoom Ado ñoom Bamba waa mbayaar yi ñëpp aw ma seen fay quoi sama nijaay góor a sok li fi mébéb moo ko xam si man yàlla na ko suñu borom defal amaana man Bokar bu nekkoon sama yaay tey jii man nañu wax leneen ak leneen mais sama yaay laay sorti lu bari te yow yàlla na la yàlla fay sa xol defal la jàmm man a yow waaw ak journaliste yëpp sëñ Fall